Sidi bu la kenn mere si say mere mete kenn du la mere si say mere mete yéene aw de Sidi ngay yab ko seen non musique bi moo ko moom loolu am Sidi ngay yab ko seen soo ko yàggee di nga xam ni yow moo la tax xaway Sidi ngay yab Ouzin yab ko seen soo ko yàggee di nga xam ni moom moo la tax xaway pare ngeen pour loolu ay Sidi ngay yab yab ko xool waaw soo ko yàggee di nga xam ni maa leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen tatagal di leen nuyu Sidi kaay sa soppe yi maa ngi leen di siyaare bu baax maa leen di nuyu di leen wax dara dama leen di wax dara ngeen dégg ko kii xale la kenn mënu koo perturber kenn mënu koo manipuler kenn mënu koo jaxase kenn mënu koo sonal Sénégal nag dafa bari ay naafeq da ngay gis dëgg doo ci dëgg lii leer maa koy leeral ndax ñun suñ Tuubaa rek lañ yaakaar Boucher moom ku am lu mu ko indil waxal ko ci lu ñaaw na ko génnee teg ko ci Sénégal man kenn mënu maa waxal tous dara naada soo gisee ma ñemee wax di rëy làmmiñ di wax fu ne ma dugg fa di wax dama set wecc taxawal ma téel dama def benn affaire xale la kenn mënu koo jaxase ci ay loxo yu leer la ne ci ay loxo yu wóor ci ay loxo yu set wecc ci ay gaynde yoo xam ne ñu daw ñu rëkk affaire yi wuy ma affaire yi tàmbaleegul de tàmbal affaire yi doo may jàpp waaye non noppi bu ma wayal waaw bu ma wayal déglu affaire yi tàmbaleegul ñun am nañu moyen dem fu ne mën nañoo taxaw fu ne te lu ñu wax àdduna nañu koy dégg soxlawuñu ay médailles. gis ngeen kii kenn mënu koo yàqal ci dëkk bi barke Seydina Muhammadu Rasulillah billaahi wallaahi tallaahi ku koy jam daane yaay suubi te man maa leen ko wax par force laa la wax par force xoolal Sidi lay bañ a dégg Sidi lay bañ a dégg par la force Sidi lay bañ a dégg par la force Sidi lay bañ a dégg xale bi lay bañ a dégg Sidi lay bañ a dégg Merci beaucoup. Merci.
wuyu ma beneen affaire ma alerté damay alerté yaa may dégg encore une fois Sénégal dafa bari ay naafeq benn mi ngi nii yaa may dégg dàqul kenn waxul kenn bul ñëw képp ku war a ñëw fii woo na la pour nga ñëw boo ñëwul nag bëgg ñu yërëm la pour nga dem feneen di manipuler nekkuñu foofu ku bëgg a ñëw na ñëw tax ñu kenn de parce que Serigne Touba mais daa am ñoo xam ne dañoo nooy bopp dañuy taxaw génn si biti manipuler toog jooy ñu naan jiw lañ koo tax si Sénégalais yi di yërëm jërëm lu te kenn taxule nga dem. Gay mo ñëw ñu dem ban morceau muy seen en tout cas man lenn rek lay ñaan yàlla nañu ko am jàmm kenn rek lay ragal mu bàyyi ma sama àdduna muy sama yaay barki borom Tuuba yéen ñi nag man maa ngi leen di gërëm ba ma bu ma koy wax mais yéen maa ngi leen di gërëm jóg kii taxaw nii ko gis borom ma xam ne ma xonk bii mooy sama premier musicien depuis taaw xale ba tey moom laay àndal am naa yaakaar ni de boo fi gisoon sa bopp mbaay yaay njëkk dem àll yaa seen maar mbaay nga gore loolu jógee ko sax ñëw ba fii dina ànd ak man mooy yow yaa gore di nga nekk xale ba tey 2014 2015 ngay wéyandoo di def boo ba tey yaa ngi fii te mosoo maa ba ku ñëw fii la la fekk groupe bi nag groupe bu ñëpp la barki Serigne Saliou Mbacké groupe bu ñëpp la ku ñëw def loola neex dégg ndax fii mooy fee mooy fii yàlla ñëpp am jàmm jërëjëf. Come on.